sell. macha allah da nga koy xool ci xar kanamam da nga ciy gis leer. ama nit ñi sax dañuy lim loo rek jigéen bu yiw la jigéen bu sell la. xam nga gars yi loolu mooy ñu taxaw ci kaw noonu. mais li ci biir. moo gën a suñ la ko jàngalee rek loolu leneen. macha allah wallaahi jërëjëf sunu yaay jaaga ñu ngi koy ñaanal yàlla na gudd fan. yàlla na gën a uuf uuf njaboot bi bëri nañ ñu ñuy coow ci kaw. waaw li ñuy def ci kaw plus lay def ci suuf. ay social lay def te li muy def yëpp ci suuf la koy defee. yàlla ko yàlla ci ay jàkka ci yu baax ci social yooyu dimbali ay doomu aadama. tey jii bëri na ci ñu bëri ñu ñuy wane ci télévision ñu feebar te dafa am loo xam ne dañ moo ko wax koo xam ne doomam dafa feebaroon. valeur u 7 millions boo xam ne Ndeye Fatou Diaga moo taal otom guddi ñëw jox ko faj xale bi. ba ñu yóbbu ko opéré ko faj ka valeur u 7 millions bokk ko kenn. loolu moom lu ma leer jërëjëf passage la woon rek waaye nag nit bu baaxee moom mën nga wax ci moom benn 5 secondes rek mu def benn 10 minutes parce que nit kooku moo mel noonu sunu yaay Fatou Diaga ñu ngi koy ñaanal yàlla na gudd fan gën a uuf njaboot gi merci beaucoup. alors on continue ñu wax ci ki nga xam ne moom moo di Kouthia ginnaaw audioom ya mu defoon doon wax ay waxam doon ci jaaraat moom Kouthia defaat na vidéo di wax naan TFM dañu ko toroxal dañu ko dàq licenciement abusif la ñu ko def te moom def na liggéey foofu ca TFM plus de 19 ans nga liggéey fa audio am te ki nga doon audio li nga doon audio yàgg sa jabar la woon mu génn te ñi nga doon audio ñëpp dàquñ ci kenn moom dafa jàpp ni dañoo protéger Amina Poté ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon ci audio yi moom ñu daal di koy dàq moom nag ne loolu injustice totale la. am na ñu bëri di wax naan Kouthia day victimiser wu maanaam dafa bëgg ñu yërëm ko am ñuy wax naan Kouthia aussi buñ ko dàqee TFM moom waruloon xaar sax ñu dàq ko TFM parce que ngorom waru ko woon may muy delluwaat TFM di liggéey est-ce que noonu nga gisee yow. waaw xam nga tamit Kouthia ak Amina sama rakk la. xam nga loolu. waaw Kouthia suma xarit la. am na wala amut. bu ma doon Kouthia wax bi dama koy teg ci suuf. yëkkati waat na ko de. non xam nga ma wax la benn affaire. xam nga tey dafa am loo xam ni loolu lu ñu war a nëbbu la. parce que tamit le fait que Kouthia audio yi génnoon. ba indi jafe-jafe bi. Amina xam nga nekkul moo jël Kouthia TFM. am na wala amut. Amina nekkul moom mooy dàq Kouthia TFM. du dëgg. moom sax daanaka moo fa indi Amina. Amina munu faa dogal munu faa bàyyi ba pare li ñu nettali moom bi mu indee Amina. moom mu ne Amina toogal. Amina ndax munoon naa indi boppam. ba mu ñëwee nettali benn nit kooku dafa ne ko loolu duñ ci mën dara lu dul moom ñu arrangé seen diggante. kon tey boo toogaatee ay audio feeñ nga ne Amina dañ ko protéger dàq ma nangam. ba tey yaa ngi ci li nga newoon xanaa loolu moo wala benn affaire. est-ce que xam nga Kouthia coowal Amina si la jàpp ba li ko dal ko. waaw est-ce que xam nga xeex bu yàgg baaxut. waaw moo wax la non damay wax dëgg rek. yaa ngi dégg. bi muy wax ak Amina Poté man mun naa wax fii man dama doon wax Amina damay dégganteeg Amina Poté ne ko nii ak nii te du ci teg baat am na wala amul. kon tey ngoone nga toog ba tey di fàttaliku kon yow da nga bëgg ñu yëkkatiwaat audio yi. du dëgg am na coow loo xam ne boo ko paasee yow bu lijjantiwaat pour ñu indi coow loolu. parce que audio yi soo ko tegee wax dëgg yàlla dafa ñaaw. am na wala amul. ba pare yéen da ngeen di jaawale Kouthia bi nekk ci télé bi ak Kouthia bi nekk këram ndax benn la. am na wala amul. Amina bi nekk këram ak Amina bi nekk télé ndax benn la. xoola man suma xarit la. parce que sama jigéen sama doomu baay mooy liggéey ci moom muy Ndeye Faye du dëgg bugguma wax ci moom dara comprendre nga lu wax mais am na ay yoo xam ne bu xasee fay bu ko yëkkati. fitna ma wax la benn affaire tey boo nekkee fenn di fa liggéey. tey boo nekkee fenn di fa liggéey. yow da ngay démissionner wala da ngay xaar ñu dàq la wala da ngay xaar retraite foo def 19 ans. retraite nga war a xaar. waaw léegi ma wax la dara foo xam ne biñ fay doog a dugg boo doon comme man bi may doog a ñëw Feeling Dakar. ak moment bii ñaata at ma def ko Feeling Dakar. ndax bi may doog a ñëw noonu laa war a fonctionner wala nii dama war a incarner beneen incarnation. waaw c'est que pour man. Kouthia bi muy doog a ñëw ci télé bi ni mu doon incarné noonu la continuer ba màggaale ko. gis nga buum yaa ngi dégg. soo ko yeewee si xar mu ndaw ba déwén da ngay changer buum bi parce que xar mi day nekk kuy. waaw yaa ngi dégg. pour man bugguma wax si seen audio yi parce que tamit da ngay waaru parce que audio yi ñun ñëpp a ko déglu. duñ ci jàllaat moom. yaa ngi dégg. ba pare audio yi man mii. si ànd ak moom Kouthia de xam nga lépp lu nar a ñaaw lu ma mën a fay man
man def naa ko. parce que dafa am loo xam ne bu xewee gis nga boo séenee tan muy lekk sa noonu dawal sa yàpp lay lekk ci télé lay wax may wax ci télé. du dëgg am na loo xam ne bu ko ñëwalee man damay daw loolu pour ñu kii ko parce que audio yi ki ko yoroon di wër yàgg naa wër ba pare wax naa la ne femme bi jabari Kouthia xam nga nan la def dafa njëkk a génnee 5 photos dafa sàcc portable Kouthia. li nit ñi doon coow yëpp ma net la histoire bi nan la demee. dafa sàcc 5 photos ci portable Kouthia te Kouthia yëgu ko njëkk a publier yu ñooñu ci internet nit ñi ay jagaliñ loolu la def ñooñu tamit gis ñu publier seeni photo ñu dem dugal plainte ñu dem téye ñu ñëw jàpp ko moom téye ko 5 jours biñ ko téyee 5 jours moom Kouthia ñaan ba ñooñu retiré mu génn nee na 5 jours yi nag 5 jours yi mu fa def sa Kouthia daf ko koy jox da koy jox jour bu nekk 500 000 muy 2 millions 500. fan la ko Kouthia di jëlee jour bu nekk nee na 500 000 quoi parce que Kouthia moo seetaan léegi Kouthia amu ko pour joxoo ko mu ne ko soo ma joxul ma publier audio yi nii la woon. xam nga bi ñuy coow ba léegi mos nga dégg lii. menace la kon coow laa ngi ni ci biir TFM dafa am ñu xam ne dañ bañ Kouthia dañ doon wax Kouthia di ko vocal naan ko ñeem bu ñu toogee ba coow li dal ñun dinañ yëkkatiwaat coow li pour ñëpp xam ne dangaa bon ñu waroon jàppale mbir mi ñoom ñoo dem déroulé loolu ci Kouthia kon xam nga jox naa la seede boobu. mais léegi Amina Poté lan la joué ci affaire bi joué wu ci dara lu dul dégg turam. am na wala amut. ndax moom dafa war a dégg turam comme anam bi mu ko déggee. waru ko dégg. parce que jigéen la. kon coow li lu ko fay moo gën lu koy yëkkati. wax dëgg yàlla. est-ce que du Kouthia li muy ñaawlu mooy ni ko waa TFM dàq. non ni ko waa dàq bi moo ñaaw. waa léegi ma wax la benn affaire. waa TFM ma wax la benn affaire ñaata nit ñoo fa nekk. ñu defoon leen frigo moom Kouthia muy def émission. xoola ma wax la dara. tay boo Kouthia TFM. waaw boo mosaan a wax TFM kan nga ciy teg. Kouthia da nga naan TFM télé Kouthia bi lañ ko daan wooyee balaa muy siiw. waxal. kon léegi lan moo tax Kouthia nekku ci partenaire dem bañ génne ko ci lu tax ñu génne ko ci Kouthia moo ci génne boppam wala Youssou Ndour moo ko génne. est-ce que du ay comportement Kouthia. non man kay ñun ñëpp ñu ngi doon seetaan moo ci génnee boppam wala Amina Poté moo ko génnee wala Youssou Ndour moo ko génnee ku ko génne. bu dee licenciement bi moom Youssou Ndour la jógee moom. ah Youssou Ndour la jógee. non kaay ma wax la benn affaire. waaw saa bu Kouthia musaan bàyyi kan mooy jëli Kouthia. est-ce que du Youssou. du Youssou Ndour. waaw mais dama lay wax benn affaire. secret biir nekk ku ko génnee ci penc yaay fenkat bi. dëgg la de. le fait que nit ki di la protéger ngoone mi su may protéger lan la may protéger mooy man ma góoral ko nag moom mu jigéenal ma. du dëgg ma fexe ba góor bu naree dem ci kawam ma wan ko ne kii nag sama jigéen la. waaw mais bu ma ko defal loolu xanaa bu ko góor xamee ma xam mu ngóone est-ce que ngóone dina ma bëgg a jege. waxal. non wax Alaaji Malick dafa ne tànk bu doxee ba fakasal boo fajee rek borom doxee mais nee na wax làmmañ bu waxee ba fakasal bala nga koo faj fekk rendi na borom. lii mu la wax nii su ma tàgg woon man dama naan ko bu ko wax. coow li fay na yow da nga daan nekk sa kër di xool ba xam nit ñi ñu ngi wax bi wala waxatuñ ko nga toog ba waxatuñ ko nga leen koy waxloo. waxal parce que nee na moom lañ ko bëggoon leeral rek. mais nee na moom. booy ngoone ñan ñoo est-ce que doo wax ak ñi la dàq direct man du ma toog ci télé 19 ans dem ba war a retraité. di xoola bu ma waree retraité damay protéger sama bopp pour ma retraité ngeen fay ma mais du ma nekk ci télé bi mel ni kuy doog a commencé du ma ko def. d'accord ngoone naka nga gisee sorti Kouthia bi mu wax sénégalais yu bëri ne Kouthia dafay victimiser wu bëgg ñu yërëm ko am sax ñuy wax naan Kouthia bu ko TFM dàqutoon sax moom dafa waroon démissionner parce que war na rus tega ci tànkam foofee ca TFM après audio yi bi mu génnee ki def 19 ans presque 20 ans TFM est-ce que war nañ ko aussi licencier noonu licenciement abusif boobu ñu ko def. waaw loolu moom wax dëgg yàlla rafetul mais Kouthia li mu génnee noonu sax di victimiser wu di wax sax man dama ne benn instant xëy na loolu sax dina ko soulager lu baree bari wala dina permettre sénégalais yi ndax tey jii li Jumbóoru leeral nii léegi
li nga xam ne ne jabaram moo jël audio yi publier ko. kon moom du ci dara ndeysaan publier photo 5 gel. moom du ci dara 5 gel yi nga xam ne daf la fekk ci téléphone jëkkëram mu jël leen publier leen tuddee leen ne ay nangam taan ngeen. ba ñooñu porter plainte 5 jours yi nga xam ne moom lañ ko def noonu dépôt mandat dépôt 5 jours boobu moom lay jël di fayeeku li nga xam ne. moom mooy jëkkëram chaque jour 500 000 te kooku xam amu ko. du dëgg moo lay wan ne jigéen soppal tubul wóor parce que boo xoolee cas yi yëpp yi ngay gis ci àdduna bi yëpp boo xoolee base bi yëpp jigéen la imaginer yow koo doon sëyal tey ji nga joteeg moom ba jël ay publier jël ay audio yoo xam ne mës ngeen ko waxante nga jël ko publier ko xam nga Kouthia yedd yërëma ko gën yedd man dama ne yërëma ko gën parce que fu mu toll nii ci côté yërmande la ñu toll moral lañ toll mais pas du histoire morale lañ toll parce que boo xoolee nga def tey ci télévision nga nekk ci entreprise di fa liggéey def fa 19 ans nga apporter la nga avancer télé bi loolu ndax ba buy xuus comme ni mu ko waxee di jaay ay carte ndax TFM kenn xamul woon TFM ndax Kouthia marqué na tax na TFM fu àdduna bi yëpp ñu xam ko mu dem partout dans le monde te bi mu fiy jógee rajo kese la fa fekk wax na ko mu jóge ci Walfadjri mu nekk fa ci télé nekk fa rajo nekk fa au top nekk fa ci animatrice bu gën a célèbre bu gën a marqué ay empreinte am mu bàyyi ko ndax Youssou Ndour ñëw liggéeyal ko te ku xam ne Youssou Ndour yaayam sax moo gën a bëgg ki nga xam ne moom mooy Kouthia mais dafa am leen loo xam ne Olof Njaay di wax bu ndox tuuroo rek yaakaar naa an mbàq si des du dëgg ndax wax ji ñaaw na te rafetul ci sa ay collègues yoo xam ne dangaa nekk ak ñoom di liggéey surtout ci koo xam ne jigéen kese la di liggéey di daan dooleem même tey boo ko fekkoon ci ay baar muy naan ba mandi yaakaar naa yëlëbal ba mu set nga ne ko sama jigéen nga te donte demeewul sax noonu kaay ma teg la ci yoon bu baax wala kaay ma teg la ci raay mais dafa rafetul donte jabaram la sax waroo wax ak nit ki di ay wax yu ñaaw Pape Cheikh Diallo bàyyi woo kii bàyyi woo kële dafa am loo xam ne dafa ñaaw duñ ci sax dellu soir nga yedd yërëma ko gën mais ci côté bi nga xam ne waa TFM loolu la ñu def man rafetlu ma ko parce que Kouthia jotewul ak TFM ay personnel. jàppoon ne mënuñ ko woon yóbbu retraite rek bañ ko dàq. non du question. non yóbbu Kouthia retraite di ko fay. non mu rafet quoi mu rafet. non du question retraite mais dama yaakaar ne ay kër. tey jii histoire bu amoon tey ci biir kër gi. tey ma joteeg Jumbóor yi wala ma joteeg Jaañ Naar. kon yaakaar naa ne Bamba bi borom kër gi daf ñuy teg boole ñu waxtaan. mu xool kii tooñ mu ne ko baalul ak sa morom nga jox ko loxo dama yaakaar nit au lieu que ñuy jël Kouthia di père de famille ci âge bi mu toll mu defal TFM lu ne sol fa ay yére jigéen fecc fa imité fi defal TFM lu ne ci àdduna kon yaakaar naa ne Kouthia mérité wul waa TFM xëy di ko licencier ne ko dàq nañ la dama yaakaar ne coow bu amee ci kër la linge sale se lave en famille lu tilim ci biir kër gi lañ koy fóote kenn du ko jéggaane du dëgg ki nga xam ne ñooy jiitu kër gi Youssou Ndour na dajale teg Kouthia mu toog xamal ko ne toor bi yow yaa ko yor ndax yow lii nga wax waroo ko ndax ñii say naw la lañ jël Amina Poté mi nga xam ne mooy jigéen xamal ko ne carrément moom moo la wax te diw moo la tooñ ñépp wax ko ku ne lu naqari ñu jël ko jubóole leen waaw même bu dee dañ leen jubóole gis nga jullit du jàpp même bu dee Amina dama naan ko baal naa la te dëggul ci moom mën naa laa baal sax su ma rombee nuyoo laay sëqatee yoon ndax jullit du tongoo mais jàq bi du yoon ndax Kouthia dafa dem ba toll fii imaginal tey mu wàccaat ba ci ay site ay télé ndaw di rampe di yéeg ku mel ne Kouthia koo xam ne marqué na ay empreinte am liggéeyal na lu ne TFM kon TFM moom jotewul ak TFM ay personnel yi nga xam ne ay collègue am la joteel kon TFM lu mu ko dàqee donte wax ji ñaaw na tey ji ma joteeg Jumbóori wala ma joteeg Jaañ Naar ba ci duumi lu ñu waxante tey ji ñun ñoo waxante tey personnel bi lan ma war madame Diop wala monsieur Diop wala mbubbi di PDG bu fi nekkee woo ñun ñëpp dajale ñu waxtaanee ko su ma tooñee ñu ne ma Ngoné yaa tooñ su Jaañ tooñee wala Jumbóori ñu wax la ko ñun ñëpp ñu ànd parce que ku bokk tey fi ñuy rootee ñooy laxasagoo ay goñ maag Jumbóori ngi nii ci xuloo lañ dëkk chaque jour ñu rayante dañuy xuloo te buñ ñu jubalee léegi dañuy toogaat léegi ci plateau bi mel ne maag Jumbóori musu ñoo jotee dara ñaari fan ñett ñëpp bu gannaaw subaa ñu xuloowaat mu tooñ ma wala ma tooñ ko buñ ñu jubalee dañuy émission mu neex léegi suñu xuloowaatee Bamba ak madame Diop duñu sonn duñu taay di ma jubóoleeg Jumbóori chaque jour maag moom ci jubóole ñi dëkk dañuy xuloo bay day feeñ sax si émission bi mais ñun ñu bokk mais nekkul ne damaa xas Jumbóori wala Jumbóori xas ma rek ñu ne dañuy dàq Ngoné bàyyi fi Jumbóori wala dañuy dàq Jumbóori bàyyi fi Ngoné mais da ngay toog nga xool ndax góom bi da nga koy faj nga xool kii mooy wax nga avertir ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon te liggéey boo gis dafa war a am réunion nga xamal ko ne carrément li ko def du loolu nga mayaat ko chance mu toog di liggéey te moom tamit na bàyyi li nga xam ne jigéen nga ngay nekk ak say nawle ak ay góor chaque jour yow la ñuy dégg ngay xuloo di wax bu ñaaw Amina Poté muñ na ba sonn
ndax donte plainte bi sax d'accord ma ceeg moom mais muñ na ba sonn. Kouthia nañ ko xoolee mag ndax comédien la comédien ñun lu ne la ñuy wax te teewuñu ko. waxu comédien fii la yem si làmmiñ mais yeggul sax seen xol li muy wax sax amaana gëmu ko. mais nit ñu ko def TFM nañuy récupérer waat Kouthia mu ñëw liggéeyaat liggéeyam te xam ne mag la li ko dese bariwul su demee ba nga xam ne ne jeex na takk ñu fay ko li nga xam ne moom mooy ay droit am mu retraité dem man loolu laay ñaan képp ku nekk TFM wala képp ku fa nekk nañuy récupérer waat Kouthia mu liggéeyam moo gën. xam naa sa waay erreur buñ njëkk a def ñun ñëpp a def erreur bi est-ce que xam nga ban erreur la TFM xoola yéen ñii gisoon ngeen coow li te àdduwu leen ci xam nga ban coow la da ngay gis ku yéeg gërëm buuba keneen yéeg gërëm njaga keneen yéeg gërëm yuusu keneen yéeg gërëm bugaan ci gërëm kii biraan ci benn télé booba laa gis loola booba la ñu waroon arranger affaire yi mais est-ce que du ku ne est-ce que yow daa nga leen seetaan ku yéeg maanaam kuy def émission dafay kuy def groupe yi duñ benn man damay toog di leen seetaan ku yéeg danaan maa ngi gërëm buuba nduune bàyyi njaga am ku yéeg gërëm njaga bàyyi buuba waaw am ku yéeg gërëm yuusu est-ce que du ku ne gërëm ak dafa yuusu indi bàyyi ñële am ku yéeg gërëm biraan bàyyi yuusu am kuy gërëm sax maire nday soxna mbuub booba xoola kii surveiller télé bi booba la waroon a woote waxtaan mais kooka dafa toog ba daay gi tàkk xoola ñoom fi ngay wax nii ñoom dañ ko dépassé bu yàgg parce que gisoo man émission yi am Feeling Dakar amul benn bu ma ci dul seetaan damay waaf di seetaan léegi réaction télé bi laay xool est-ce que xam nga lu tax ma leen di seetaan yéen ñëpp pour bu ma gisul lu ma xam nañ jël ëmb ma jël sama ëmb parce que gis nga lépp loo gis mu feeñ doon na la ngelaju yow yaa xamul ngelaju ba siiñ fekk la ci ba ñuy damm sa bëñ yaa ngi dégg mais xoola dama ne la dama yàgg seetaan TFM kii day yéeg gërëm kii demal nga jàppaat yu passé yi kii yéeg gërëm ci kii yéeg gërëm ma ne waa yéen benn télé nu ci ku ci nekk di am koy gërëm ku nekk nag ak sa groupe loolu boobu télé nooy loo si arrangé ba pare ma wax la benn affaire man si sama bopp bu ma doon Kouthia man kenn du ma daax est-ce que xam nga loolu parce que tamit da ngay gis ni Kouthia bàyyi ñëwaat dafa bari bàyyi ñëwaat xam nga tey man ma wax la benn affaire su ma nekkoon Feeling Dakar chaque instant ma bàyyi chaque instant ma ñëw chaque instant ma bàyyi booy yi fi nekk booy bi gën a tuuti bu yàggee sax day mel ni mooy doon sama kilifa parce que danaan grand diw dafa soof chaque instant mu bàyyi chaque instant mu jàpp gisal man boo yoroon 42 milliards su ma la bàyyi naa la man nit kooku laa même may dem armée yow moom saye comprends nga li ma la wax mais yow mënoo di bàyyi di ñëw di bàyyi di ñëw Youssou moo daan dem di la jëli ba pare est-ce que xam nga TFM li mu defal Kouthia dafa rëy waaw xam nga lan la waaw lan la nga dem ba xalifa généraux yi nga nekk seen xarit ku ko def du TFM wala bu ma doon Kouthia ci booba damay bàyyi TFM bàyyi yëpp damay bàyyi yëpp jàpp TFM kese du ma jàpp nit ñi lu ma waay def baal naa la ok yaa ngi dégg man du ma la nëbbatu benn bis dama toog fii liggéey siw ma entreprise u lëmm ñoo ma woo ne ma suba dañuy def délégation indi ay oto jël si la yóbbu la Feeling Dakar ma ne leen non dama ñëw rek mais damay ñëw lu tax ñooñu waroon préparer ñëw jël si ma pour indi ma fii yaa ngi dégg parce que nee na ma dañoo toog gisuñu la du dëgg xoola nit sooy wax ci télé moo ma too sa bopp mais tamit ñi nga fekkal télé bi boo leen mënatul a gis rek ngoone xoola sa bopp d'accord parce que damay xuloo ngoone mais dafa am wax boo xam ne bu ma ko waxoon moom mii mais du ma nangoo gisati d'accord da bare Amina Poté man du ma nekk ci boîte di xuloog jigéen laxasu ci continuer rek ay ati at doo sama jabar du ma xoola doo sama jabar du ma sa jëkkër mais yow mën a ngoone faru yàlla naa mucc du joxe biir rafetul de parce que boo waxee wala man daal bu doon man maay moom nii xam nga man maay moom nii xam nga Bouba Ndour ak Youssou Ndour ak Birane Ndoureen googu xam nañ Kouthia lan la apporteel télé bi xam nañu Aïssatou Diop Fall lan la doon apporteel télé parce que ñooñu ñoo jóge woon Walfadjri nekk numéro 10 yi boor télé bi léegi dama lay wax benn affaire tey jii Kouthia ci boppam Kouthia moom Kouthia am TFM la waroon a doon ba faw tey tamit waxtaan mun na amaat tamit mu dem ba pare coow li ni mu demee woon noonu est-ce que duñ la bàyyi ba mu sedd nga ñëwaat parce que Youssou du fàtte Kouthia de mais xam nga nii ma wax la dara wax yii nii na ko arrêté pour ëllëg balaa ñu leen di jubóole mu si amaat beneen gàcce